nena la soirée ba jeexna way kat bu mu tan ñibili ba jamm la sirima sey non ndox ñu nan tabarkalla kel musul gis lool oh ay way sama way kat bi kan len ñibili la ilaha illallah nena la alma de nga taxajem kel musul gis ni la ilaha el capo kel musul gis ni ba ñass tabarkalla legui ni neni sina ba cheter ba ñass ne san amu taaje ni nonu sina ba wi ba sir job keti mais sey non glass ni nan ben auto mul dem ben auto mul dik nena la newu ñu kay wa allah akbar dang may mas ba ñass Oh, you're in my mouth, why?